mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi si ci seen biir Liberté TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal waaw te di leen wax ne rek ñoo ngi nii ci wàccaayu màggal borom daaru gi fii nii ci Touba Télé Diaw tey nag bëgg amal waxtaan ki kenn ci koo xamante ni taalibe borom daaru la ku ñëpp xam nag kon nag ñu dikk rek pour dugg ak moom ci waxtaan yi muy sëñ Saliou Gueye la kon nag ngeen siiw ñu rek bisimilah ko ñu nekk si bisimilah waaw asalaamaaleykum rek comme ni ko waxee woon sànq rek ñoo ngi nii fii ci wàccaayu màggal borom daaru te nag ñu di ko bëgg a amal benn waxtaan ci maanaam ci borom daaru moom bëgg ànd ak nag kenn koo xamante ni taalibe borom daaru la muy Serigne Saliou Gueye kon nag Serigne Pape Serigne Saliou Gueye bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga nuyu ak ñi la seetaan bi ci am si bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke Sëriñ Tuba barke Sëriñ Tuba barke borom daaru mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq di leen baal àq di jéem waxtaan bu nga xam ne daan ci lott lool sax waaye naan ci wax moo xam ne li xam nañ ko xam-xam bu wér léegi maanaam di siyaare Cheikh Bassirou Mbacké bu baax Cheikh Bassirou ak ñoom xalifatu maam Thierno di siyaare Cheikh Bassirou moom Cheikh Abbas Mbacké ñu sunu bunt ci Sëriñ Abbas borom daaru li ñu ci xam ci borom daaru mooy gàtt waaye lu leer lay doon suñu ndax yàlla baaxe na mu feggo ceeg ku tedd baax di Cheikh Abbas Mbacké lu nu xam ci borom daaru wala nu am ko ci moom noonu ko jaar ba am ko nu nga ne laaj ci borom daaru naa ci wax tuuti borom daaru mooy maam Cerno Ibrahima Faty di rakki Sëriñ Tuba di sës ci moom rek te dëggal ko wax ju siiw ñoo xam ni bare na ci lu ko Sénégal di wax daanaka ci lay tàmbalee sama wax loolu moo di doon rakkam ju mu góor ju mu sopp ju mu doyloo seenu ànd sori na ci man wax ko waaye lañ ciy wax moo di bi nga xam ne ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala def na dogal bi Seexul Xadim muy dem ci géej gi moom la wóolu woon ba jox ko njabootam yépp ñu ci gën a fës moo di Cheikh Mahamadou Moustapha ñu njëkk a toog toogaayu Serigne Touba ak Cheikh Mahamadou Fadal ñu topp ci moom dénk leen borom daaru mu ànd ak ñoom ak njaboot ga ñu ca des ñëpp yàlla dogal na ñu leen yóbbu dëkk bu ñuy wax ci Xuru Mbàkke nekk fa ak ñoom di leen yar di leen jàngal di leen tërbiya yàlla dogal dëkk ba nekk dëkku rab ko wala fii waxee moom daal di jóge fu ñoo dégg naa dëgg wax nañ ni dëkk boobee maam Thierno fanaan na fa ak waa kër borom Touba yooyu ci mel ni mu sàq rek ñoom ñëpp ñu la def ci tumuraanke waaye lépp doyloo gi ko sëñ bi doyloo ba jox ko waa këram ñu dañ na fa lu nekk këram ñu ne moom taxoo fa sëñ ci fu ñuy wax guy wëra foofa man fa leen feebar bu metti dale woon Sëriñ Tuubaa ci doyloo mag dénkaan li ko Sëriñ Tuubaa dénk te mu doy ko ba mu dénk ko gannaaw ko ji dem na ba moo xam ne di ñaan ci boromam di ko daal wopp ji mu teg ci waa kër Sëriñ Tuubaa ñi bu ci kenn nare manqué na doon man mii wala moo dawa bàll mii di sama taal waaw yàlla seral loolu mu sax ñu fa wàññi ko waaye nag bu ñu jógee ci loolu nga xam ni loolu siiw na lool naan lañ ci war a wax lépp duñ ko mën a wax ci jotaay bi waaye
doomam ju tedd ji nga xam ne ñun sunu xéewal ci moom la feeñee sunu xam-xam ci moom la feeñ ci borom daaru moom lanu mën a waxtaan wu rëy bu yaatu moo xam ne yàlla na ko baaxe rek muy Cheikh Abbas Mbacké yàlla dogal na 1974 ma nekk magum jëm moo xam ni man sama liggéey ak li tax ma xam ko it ak mbaaxam ndax toll gi ma toll woon foofu ci kër borom daaru ak fa ma tegoon man ci ndongo lu nga xam ne lii su gàtt su woyof su ñàkk solo ubbil ma boppam moo tax li ma xam ci moom ma xam ko ci moom njëlbeen nga moo di xam naa ni ku baax ku tedd ku gore ku fonk ak njaboot ku fonk doomu aadama xamoon naa ko ci moom sama diggante ak moom sama kóllëre ak moom it yàlla mi nga xam ni moom rek moo man mooy def nekk naa Ndakaaru jàng sama métier ba man ko yàlla dogal nag ki ma doon àndal bokk na ci taalibe yi gën a mag am na maa moom ñetti at nekk fa daanaka ci moom rek kuy jàngale ci waaye boobu mën na maa liggéey ba jëmmi jamono moom Cheikh Abbas Mbacké mu jóge daal mu si ñëw jël si ko ni ko daal damaa bëgg nga sàkkital ma kër ga ci daal maanaam miire ni ko nag dama jàpp lool ndax maa bëggoon daal bu fekkee ni loolu mën naa am bu subaa dañuy dem waaw nga seet ci xale yi ngay àndal daal waaw am satu Njaay yàlla na yàlla doon leeram ci bar sàq te guddal fanam waa këram nee na sëñ bi ni ko man de ñi may àndal mbooloo mi bari nañ loolu waaye kenn dong laa ci wóolu pour yóbbu ko ci kër kilifa muy ku ñuy wax Saliou Guèye mu ni ko kon nag danga koy seeti soo ko seetee te mu mën a dem day daal di waaj ngeen ànd am surtout Njaay jóge këram ñëw wax ma ko ni ma de man di sama sëriñ dafay ñëw ndaa am lu mu koy liggéeyloo ca daal mos nee naa ko yëpp ñi ma am li ñuy yàq li ñuy bari yow mi dong laa ci wóolu yóbbu la kër kilifa en tout cas nga dëgg de ndax man ñii itam nag maa fekk ci kër sama kilifa fekk jamono yooyu sama baay joxoon ma sama baay bu ndaw bu ñuy wax Iba Guèye yàlla na yàlla doon leeram wàcc na liggéey boobu mu ngi liggéey benn usine bu ñuy wax côté ñeer di Cap Ferret man ko dafa gontu de xam naa daal ay 5 heures lay ñëw moom de su ma mayee ndigal ma ànd ak yow danaa ànd ak yow mu ne ma loolu yomb na lool mu toog ñu di ko nekk ba mu wàcc góor gi wàcc see ñu ne yow moom xamal ko xibaar bi ni ko am Sëtu Njaay mii de wax ni sëriñam dafay ñëw te da koy liggéeyloo ci Darou Mouhty ñu nag daa bëgg mu ànd ak moom am Sëtu Njaay yëkkati ay kàddoom ci kanamu góor gi ni ko kii de mbooloo mi ma am li ñuy bari dama wax sama sëriñ boobu nga xam ne yaakaaruma kenn àdduna ak àllaaxira ma ne ko kii de ñi ma am ñëpp moo ma ci doy ci yóbbu ko kër kilifa mu ne ko alhamdulilah loolu de ak cant la ndax yow de ñi ngay àndal ñëpp boo ci tànnee kenn mu doy la ci yóbbu ko kër kilifa war naa sant yàlla moom tamit li ma koy dénk baayam dafa koo joxoon muy jàng ci man liggéey léeg-léeg ma am jamono yoo xam ni du ma am liggéey yàlla boole leen muy ànd ak yow loolu nga xam ci moom nag xam naa ci lu ñu toll waaye nag lépp ak sant la su soppikuwul ci dellu gannaaw de danaa dolliwaat sant gi ndax bëggoon naa ba ma koy delluwaat mooy juróom la ma diggee woon ak moom ci def ko day danaa ko def waaye comme loolu lépp ci benn liggéey bi la yàlla dogal na li mu nekk woon sama kër noonu la fa nekk ci yow ba nga wax loolu sa kilifa kon loolu sant naa ci lool
kon léegi nag dafa ànd ak yow mu xamal ma itam moom bàyyi loolu ni ma góor moom fu mu nekk na xam la ko yóbbu. yàlla dogal ñu fa jógee maa ngi moom ànd ak moom dem ci sëñ bi yow laa njëkk a gis sama sang bu tedd ba Cheikh Abbas Mbacké ba ma gisee dafa muuñ daal li may wax ni ma yow day war ngaa sant yàlla Amsatou Ndiaye de xam naa mbooloo muy ànd ak moom su fekkee ni tànn na la yow ni yow la wóolu pour yóbbu la ci kër kilifa ak cant la alhamdulilah loolu sant mu ne ma nag comme demee na noonu sa waajur bàyyi na la damaa bëggoon si subaa daal ngeen dem fekk na màggal Tuubaa yi di jub si yàlla dogal ma daal di wàññeeku delluwaat ci kër ga defar samay bagages yi ma war a yóbbu yëpp naan ba bët set ma daal di xëy dem kër Amsatou ngoole ñoo benn chauffeur bu ñuy wax Déthié Dieng moo ñu yóbbu Daaru Muxti ñu xëyee nekk ci liggéey bi waaye tàmbali liggéey boobu yi yëg naa ci cofeel ba sëñ bi am ci man te ma ñàkk solo lool ci laa nekk ba yàlla dogal lam ñu fa yóbbu woon man ak Amsatou Ndiaye ñu liggéey ko ba liggéey ba fam ca toll woon ak gut sax nañ koy bàyyi ba déwén ak jàmm ñaan na fekk ko delsi xam naa waxtaan bu gudd lay doon su fekkee ni day jot gi may nañ ko dinañ ci sori lool yàlla dogal ci kàddu yooyu Amsatou Ndiaye xamal na sëñ bi ni ko man de yow laa jébbalu yaakaar la àdduna ak àllaaxira yow laa muritu bu nga wàccee ma sëñu ma laa teg dara waaye man de damay tegoo Saaliwu mii bëccëg bu ñu yendu Daaru Muxti ma ameel ko 2 téeméer mu ne ma sëñ bi ni ko loolu day yomb na incha allah loolu daañu ci taxaw yàlla dogalit Amsatou Ndiaye moom nga xam ni moo dogaloon ak loolu ak sëñ bi 2 téeméer yooyu mu warloo woon ak man dana ko jëlaat te yëguma ko yàlla dogal waaye loolu man musuma soxla dara ndax man cofeel gi dong yi am ci man di ma joxub xaalis li ñuy jaay nag su ñëwee rek suñuy jënd rek ñu jënd ko jox ma ko cofeel googu sëñ bi ci boppam depuis la ma wàcc daara ba nekk musul lekk aw ñam te du wóomu man mii ma bokk ak moom ñam boobu danaa sukk di lekk ba war a jóg mu ni ma lekkoo dañuy ma defar sew su may liggéey sama poos yi dañ koy sol ay miskit ak ay gerte lu nekk ma gis bu wéri Cheikh Abbas cofeel gu ma am ci man bëgg ma Cheikh Abbas yóbbu na ma ci Cheikh Mouhamadou Awa Balla magam mu ne ko kii de sama taalibe bi la moo may liggéeyal kër gi yóbbu na ma ci Cheikh Abdoul Khoudous boole ma ak moom di ma fa yónni ay yónnent sa nga ko tedd bu baax boobu koo gis li dégg nga ko am na bu dégg màggal bu nga xam ne mi jamono ya may dem Mauritanie géej fa lool genn màggal sëñ bi yónni ma fa bi ma ñëwee moom nag néegu ñaxam boobu ñëpp dégg ci la daan dugg ci biir toog di soo taal lampe courant ab torsam lay yor soo ñëwee ni asalaamaaleykum mu taal la tors ba nga dugg nuyoo mu fay ko bi ma ñëwee ni salaamaaleykum mu ne waaleykum salaam ma dugg si jox ko loxo si jot mu ne ma ana moom ma ne ko Saliou Guèye mu ni takk lu yàgg ndax li ne ma Saliou Guèye sëñ Abbas mu yàgg ma ne ko waaw Mbàkke yow de xam naa da nga fee gëj ma ne ko waaw gëj naa fi de Mbàkke màggal di danaa ñëw waaye damay ñëw bu ma siyaaree damay dem rek du ma yëglu mu ne ma foo nekk léegi ma ne ko man dama sama waajur bu góor de daa wàccoon liggéey sëñ bi ne ma man ngaa toog ci kër ga munoo tax moo wàcc ci daara ji dellu ci kër ga ànd ak njaboot bu sew sang bu tedd ma ni ma yow de wàccoo liggéey xanaa xamoo wàccug liggéeyu murit daal ku jaar ci daara ji sa wàccug liggéey
mooy faatu dem àjjana rek. waaw jërëjëf pour ñu résumé ko rek mu gàtt moom li ngay leeral lépp ci sëñ Abbas la macha allah am na solo lool. mais pour nga résumé ko rek da ngay duggal direct ci sëñ Mame Thierno. Mame Thierno nga dikk waxal ñu ci Mame Thierno. ci Mame Thierno. waaw Mame Thierno Mame Thierno nañu nekkoon daal ak maanaam nan la fa doon dundee biir daal Mame Thierno. waaw dañoo waxoon si njëlbeen wax suñu xam-xam ci borom daal du génn mukk wax ñi nga xam ni ku nekk yàgg na koo dégg bi nga xamee ni Sëriñ Tuuba jóge na ci géej gi la ko sañciloo Daaru Muxti xam naa adiya ak tolluwaay ba dana lënt ci man waaye wax na ko ni ko lu la fa fekkul man Sëñ Tuubaa dama ko amul ba muy dem ànd na ak téeméeri góor ñoo ko tëdd yor leen fa ñu ngi di dikk ci aw tàngooru metti akum ndox mu ñàkk nekk dëgg na ni Daaru Muxti ba muy door ci xottu xaal lañ daan naan lu neex a dégg te jafee gëm ma yàlla baaxee na ma soxna su baax nee na ma man mii de loolu fekke naa ko wax ma na mu daan def ba togg ci ba di ca naan muy soxna Faati Géey yaayu sëñ Koso Géey ak Modou Kara Géey lu bari ñoom ñoo ma ko wax ci maam Thierno lu ko wax na ma ni ma xam naa dana yéeme loolu de mu ni ma man mii da ci laa bokk ma takk ab sabaaru dugub ñu bojj ko mu mat bari ko ma loolu ko da ci lu yéeme waaye nag ma mu nettali na ma ni ma man day ànd na ma ak sëñ yi ñu jóge ci kër gi jëm ca jàkk ja di julli ji timis nee na am asona maanaam li ñuy wax ndox suuf bu mag galan leen ak ñu jëm ci keesu kër gu mag gi la ñuy tolloon génn guñu ko waaye dafa ne mbay bu mu raw de Babacar bu mu raw de mu dim ñàngoor mu mag nee na xam naa ni day lii de nitu kese mu ne ko ñeme waaye man nee na dama fab sama ñaari loxo yi rek ni ko nikk téye ko di ko yëkkati di dóor ci suuf di ko yëkkati di dóor ci suuf ba mu wóor na ma ni moom mënatu la wëlluti ku ma teg suuf loolu laa koy ci barke borom seen xamal nañ ma itam dañuy liggéey ci pénc mi garab yi nga xam ni dañ ko faa defal moom borom daaru ni leen nag képp koo xam ni sëb jur dem na ci dañ koy rey nee na ma giléem gu ma ko yoraloon man moo ci njëkk a dem ci dëggug borom daaru moo ci njëkk a dem waaye biñ ko yëgalee dañ ne giléem googu dañ koy rey la jagoo dal la ma nettali xamal ma ni ma danañu liggéey ci pénc mi tegal sëñ bi piliyaan bi aw nag bu mag jubal ci sëñ bi yu ñëwee bàyyi mu jaay aadi bi nekkoon ci moo jóg ni bërët dajeeg nag yëpp dëgg mën sëñ bi yu ñëwee bu jub sëñ bi moom moo ni bërët fenk nag yu daaneel ko rendi ko loolu taxaw na ci pencum daal
waxtaan ci borom daaru dafa may xaw a jafe lool fii ñu toll nii ndax yor naa téere boo xam ne mën naa ci wax lu yaatu lu ñu bind waaye waxtaan yi bett na ma lool te it waajal lu ma ko su fekkoon ni lu ñu waajal la danaa ci mën a wax lu yaatoo yaatoo yaatu. ok merci ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci yitte yi nga dagg ba toog fii ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la wax rek comme macha allah waxtaan yi kawe na nga dëgg da nga kaa waajal ndax sa fekk fii dañuy wax la ko waaw kon nag ñu la wax ne nga tàggatoo ak ñi si waaw su ma li ñu gënoon a xam moom waaw sëñ Abbas daal moom ci boppam moom lañ mënoon a wax daal loo xam ne lii lu nu wér la ndax wax ji nga xam da nga koy wax ni dama koo dégg li tam ko nat la ñu ma koy wax ñu wér la ñu yët waaye di ko waxaat day amum ndog-ndog ca nañ la ko waxee waaye doomam jooju day di Cheikh Abbas Mbacké am na yàlla dolli leeram ci barsàq ñu dal di ko ñaanal xam nañ ci moom lu bare loo xam ni ñu bare xamuñ ko kon nag ñu sant yàlla bu baax yàlla nu ko baaxee ndax ngorom googu ak teem googu lañ wax ni xëy nañ Daaru Muxti mu ni man de sa waajur damaa bëggoon sa waajur bu góor de fu mu nekk ci kaw suuf danaa fa dem sa waajur bu góor de damaa bëggoon fu mu nekk ci kaw suuf danaa fa dem ndax ñëw na fii ñaari yoon yàlla dogal fekk ma fi ñu gonte Daaru Muxti ñëw fanaan si Touba ci ba set jaar nañ ay dëkk ndax jaar nañ dëkk bu ñuy wax Bak Samba Dior jaar nañ dëkk bu ñuy wax Ngolum doo ko dem Madina keroog yàlla dogal na fa la ñuy yendu ba ngoon nga ne la ko fa ngan gu rëy wax dëgg yàlla fekk na liggéeyal na Cheikh Abbas ñetti at yoo xam ne yii lépp lu aju ci këram ci ay dépense ak lu ñuy lijjanti lu ne mu bàyyi ko ci sama loxo bii te jamono yooyu demagul sax Europe Côte d'Ivoire lay dem doyloo googu ma doyloo ak kóolu googu mu wóolu te muy gën a góor rek gu ñëw ci këram gi tax keroog bi mu ñëwee ci sama waajur ba ñu yenn ba ngoon ba ñibbi laa ko xamal ni ko kilifa gii kat